caxab sawar njabootu xasida yi xasida yi ci xasida yi rek ci xasida yi rek nan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bégale ci xasida yi rek xasida yi sax mu ta wax xasida yi mu xamee su nekk koy tuddee moom liggéeyub sëriñ bi diggam ak boromam diggam ak yonent bi liggéeyub sëriñ bi diggam ak boromam diggam ak yonent yi mooy xasida yi ko kay amul lu ñuy wax ah waaye ñoom dañoo dama leen fan daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax di ngeen am da nga am taw feex rek leen ko may xaas la ñu am ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xasida yi xaas la ñu am xaas la ñu am du wér yoo xam ne taalibe yëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggulaale rek da yóbbaale xaas ngeen am waxuma taw feex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko waaye yéen xaas ngeen am dama ne ñenn moom dama fa ma xool sëñ bi rek moo tax tudduma leen moo tax dama foofu rek laa leen xool fa may xool sëñ bi rek foofu rek laa leen xool moo tax jëruma defe na jowoon naa jëruma leen tudd waaye noonu rek la demee ñoom xaas la ñoom sant leen yàlla bu baax sant leen yàlla bu baax a baax a baax te yéen ngeen jëmee ko kanam looloo tax Cheikh Hamza moo lii lu ko waral la sëñ Bassirou waxoon rek sëñ bi am na fu ne foo ko toll mu toll la ah lii rek la du leneen loolu nag dëgg dëgg ajuwul wax nag ci la mi sax ñi ñëpp war nañ ko xam waaye nag sëriñ Bassirou moo ko waxoon guddi ba ànd ko jël daal di taxaw ne waaye sëriñ bi moo am na fu la foo ko toll rek mu toll la fa foo la jeexewaat mooy lii rek loolu kay xanaa alhamdulilah rabbil alamin sunu borom yemaliwul fenn sëriñ bi ci boppam kon nañ koy dolli ci sëriñ bi di nu dolli nu ànd sëñ am sa fasaale nu na nga dem noo ngi bëgg na la ànd ak yow waaye fasaale nu sëñ bi jàpp suñuy loxo ca buum gu dëgër gi ñoddi nu